dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. BRT biñ doon inauguré coowal double nationalité bi judduwaat ñeel Karim Wade ak Ousmane Sonko mi ay militangam dajaleel koppar yu bare bari ci njeextalu ay bés bi moom la yéene kaay yu bari xëy yeggee ñu njàmbaas ci match Sénégal Gambie bi ñëppi xaar tey fukki fan ak juróom weeru janvier atum 2024 Le Soleil yeewoo BRT bi ne jéego bu am solo la Sénégal def jëm ci Sénégal bu moderne bi ñëppi yootu président Macky Sall rawatina moom mi inauguré BRT bi di bus rapide transit yéene kaay bi ne ab compagnie spéciale bu police lañu fa teg ngir ñu saytu yëf yi sàmm karangeem moom BRT ak Dakar Dem Dikk Le Soleil ne coppite yu am solo lañu cay séentu lay judd ca wàllum xëy ak koppari BRT ba yéene kaay bi di Le Soleil dikk na ci num gën a yaatoo Dakar Presse itam foofa la génn yéene kaay bi fësal BRT ci xayma na njëkk li mën nañ koo natt ci ñeenti téeméeri milliards ak fukk ak juróom-ñeent yoo xam ni téeméer boo ca jël juróom-benn fukk yaa juróom-ñeent nguur gu Sénégal moo ko génne ànd ci ak partenaire technique et financier yéene kaay bi ne fanweer ak benn ci téeméer boo jëlit ci koppari financement ba secteur privé bee ko dajal journal ba lim téeméer ak ñaar fukki bus ak benn yu climatisé am téeméeri palaas ak juróom fukk am fooy dugal clé USB am wifi yéene kaay bi ne bus yooye danañu daw juróomi waxtu maanaam 5 heures ba 23 heures ci ngoon l'exclusif ne BRT bi mooy mandargal coppite gi am ci wàllu transport sukkandiku ci plan Sénégal émergent las dikkaat ci BRT booba ak lam nar a jur ci koppar ne Macky Sall won na Thierno Birahim Aw fu muy teg tànkam waaye point actu li ko jaaxal mooy la Amadou Ba tegul tànkam ca inauguration BRT booba journal bi laaj ndax du diggante Macky Sall ak Amadou Ba dafa tàmbalee xajam mbaa mu yegg ci tas yéenekaay bi ne li waral laaj bi mooy ba Macky Sall liy jóge Nouakchott Amadou Ba teeruwu ko ziyaara omarienne ba itam Amadou Ba ak Macky Sall ku ne daa jël saw yoon demal sa bopp ba ñuy inauguré BRT bi démb nag yéenekaay bi ne foofa la yëf ya gën a fësee ndax njiital assemblée nationale ak yeneen kilifa yu bari ay ministre ñépp teewoon nañ fa ba mu des Amadou Ba Mame Mbaye Niang Moustapha Diop Souleymane Jules Diop ak ñeneen wuy ji wone seenu ñàkk ànd boole ci di ŋàññi Amadou Ba te Macky Sall waxul dara yéenekaay bi ne lii kum teeyul sa xel dootul teey journal bi ne daj dëpp gi nag mooy ba Amadou Ba yëkkatee kàddu ci lu njëkk ne moom du def copier coller maanaam du jël la Macky Sall doon def rek teg ci kanamam di ko doxal fii ak loolaay leer yéenekaay yu bari ña nga ñu yëgal ne Thierno Alassane Sall bëggut Karim Wade doxal ci élection présidentielle bi nu jëm Le Quotidien ne dialogue obstacle un tas d'obstacle la ko tegal ci kanamam moom Thierno Alassane Sall ndax ma ngay wéy di ñaawlu ci yéenekaay yu bari journalu Madiambal Diagne bi rawatina double nationalité bu Karim Wade waaye yéenekaay bi ne ay ñooñu Karim ba kàddu yooyu jibee andi nañu ay leeral dëggal ne Karim Wade amatul double nationalité sénégalais cote la loola it lañu wax ci l'indépendant ñoom waa CK 2024 boole ci nag ñaawlu song yi ñuy song seenu njiit Karim Wade te teguñu ko fenn enquête ne cong loola ka ko mujjee def mooy Thierno Alassane Sall njiital République des valeurs mi ni du nangu kenn salfaañe constitution bu Sénégal moom Karim yéene kaay way laaj ndax dem na ba sës ci double nationalité bi mu ne woon dana ko wàcc PDS ñaawlu loola ne discrimination xénophobie la ñuy def ci Karim Wade journal bay fàttali tontu la Abdoulaye Wade tontu woon ña doon ŋàññi doomam ci wàllu woowa tribune nekki ko mujjee ŋàññ mooy Thierno Alassane Sall mi ko éliminé daanaka ci élection présidentielle bi nu jëm yéene kaay bi ne Thierno Alassane Sall borom République des valeurs yëkkati na ay kàddu démb ne Karim Wade moom xabaar ya mu jot mooy ba tey mi ngi double nationalité maanaam ba tey mi ngi wéy di doon doomi France source a ne doon sénégalais cote dafa bokk ci condition yi conseil constitutionnel teg ñépp war koo matal ngir yaakaar mën a doon njiitu réew yéene kaay bi ne conseil constitutionnel nag ca la muy wékku mooy la candidat ba wax muy déclaration sur l'honneur waaye bu fekkee dafa am ñu weddi loola ñoom ñoo war a indi luy firndeel kàddu yenu yëkkati yéene kaay bi ne kon Thierno Alassane Sall bu dugalee recours boole ca indi luy firndeel ne Karim Wade ba tey mi ngi double nationalité am candidature am booba yéene kaay bi ne dañ koy seppi tegee ne Karim dootul bokk waa coalition Karim 2024 nag njortu ne loola la gaa yi bëgg tax ñuy ñaawlu ca point actu ay pexey politique yu salteel booba jamono ca le peuple quotidien Fatou Thiam sore lool ak kuy setal Karim Wade yokku xar mi karaw la def moom ma bokkoon ca PDS ne Karim Wade businessman bu rëy la nationalité bu France bi xalaatu koo bàyyi ndax loolaa koy may mu mën a téye société yam fa am te yooye la société Fatou Thiam nee na Karim ba mu koy créé français la woon loolaa waral mu am ko yéenekaay wi yegg ci laaj ndax Karim Wade mi newul ba tey ci fichier électoral bu France ba nekk en ligne booba jamono la tribune di ñaawlu fichier électoral bu Sénégal ni mu tàbbee ci mbedd mi rawatina ak processus électoral bi yéenekaay wi ne dañu koo salfaañi ca ndorteel ga journal bi ne budul erreur informatique di ay manipulation yéenekaay wi sax di laaj ndax am nay candidat yoo xam ne ci bile fichier la nu rootee yii xel yu tey ak xel ñaar tax tribune ne conseil constitutionnel dafa war a tàmbaliwaat contrôle parrainage bi tëggaat lépp Khalifa Sall moom weesu na foofa ndax ma ngay ñaax gaaya ñu jëli seeni carte
électeur nee na loolaay xeexu njëkk wa ca lii quotidien yéenekaay bi ne yile kàddu ma ngi ko yëkkati ca Mermoz Sacré-Cœur fan ko doon investir mu doon seen candidat ñoom Barthélémy Dias ak ña ñu àndal waaye ñi mën seen candidat dëgg yoor bee ngi mel ni ku naan ñu mooy waa Pastef journal bi ne patriote yi toj nañu week-end bi woneeti nañu seen doole ci dajaley koppar week-end de levée de fonds bi yéenekaay bi nee na lanu ca dajale ñoom waa diaspora ba yéem nañu bari 478 millions 365 mille maanaam ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñetti millions ñu teg ñetti téeméeri ju nekk juróom benn fukk ak juróom yéenekaay bi ne lii lépp ci ñaari fan lañu ko dajale ngir jàppale seen candidat waajal campagne bi Ousmane Sonko fës ci xëtu yéenekaay booba di tàccu mel ni ku leen di sargal moom Ousmane Sonko source aanee na Maham Diallo tegati na ci kawam lu dis gann ci mbiram bus bañ taaloon ca Yarax yéenekaay bi ne mandat d'arrêt international lañu teg ci kaw Sayer Fall mooma Maham Diallo doyen des juges jàpp ne kenn la ci juróom-ñetti nit yu njort ne ñoo taal boobale bus ca Yarax te ñaari nit ñàkkoon ca seen bakkan juróom-ñett yooyu nag ñeent tegagum nañ leen ca loxo ñeneen ña dañoo daw article 406 409 80 ak 95 279 1 moo leen di yor lañ leen mën a tëj yéenekaay bi nee na mooy seen ngirug dund ci kaso bi doyen des juges teg ci ne lii lépp nag mi ngi xew gannaaw bi Ousmane Sonko wootee ngir gaay manifester moom Maham Diallo it yéenekaay bi nee na ma ngay xàll ay yoon ngir ñu mën a teg loxo ñii ñu jàpp ne ña nga ca bitim réew Dakar Presse booba jamono naan ñu partisan Ousmane Sonko ya ca bitim réew toj nañ fi genn wàlla milliard lañ ko dajalee ci njeextalu ay bés bi ngir waajal campagne bi l'indépendant it woowa xabaar lañu yeggee booba jamono ca 24 heures maam Adama Gueye di jox note bu bon njiitu réew mi Macky Sall ci wàllum démocratie bonne gouvernance ak droits humains di àq ak yelleefu doomu aadama 24 heures wëlbatiku samp aw laaj ci candidat yi war a bokk ci élection présidentielle bi ñu dëkkmal yéenekaay wi laaj ana luy seen feuille de route wan yoon lañu nar a awale Sénégal candidature yu bari yi Benno Samp ak Pastef booba jamono moo jaaxal Walf Quotidien yéenekaay bi ne pari risqué la maanaam lu ne mën na leen caa fekk Ibrahima Bakhoum analyste politique ne mbaa amut ñoo xam ne liste définitive ba lañuy xaar ngir renoncer seppi seen loxo ci woowaleb élection maanaam lépp mën naa doon stratégie mbaa daas fanaanal critique ne li leer ba leer daal mooy élection yi du jëm bala nu caa egg boo maywul coow lu rëy dana am un lourd contentieux préélectoral moom la yéenekaay yuy xaar yeneen yéenekaay yu bari lañuy xaar ci sunu gaynde yi mooy ñu gañe match bu njëkk Dakar Times ca la bokk loolu la leen wax stade naka noona journal bi fësal ci xëtam gu njëkk Sadio Mané ak Baro ñoom ñaar ñëpp di takk numéro 10 te seeni équipe nationale di yu Sénégal ak yu Gambie waaye yéenekaay bi ne sunu gaynde yi fexe leen ba ci ndorteel gi daal ngeen def jaloore Les Échos ne moom sax benn mission bi ñu leen sant mooy ñu écraser escorpion yi maanaam yi jiit yu Gambie nañu leen dëggati ñoom gaynde yi wéyal seenub daagu ca Coupe d'Afrique des Nations bay am ca Abidjan match booba war a dox diggante Sénégal ak Gambie bu ñaari waxtu ci ngoon jotee L'Observateur it ca la xëy fàttali fukki fan ak benn weeru octobre atum 2008 bés ba Gambie nërmeelalee football bu Sénégal guerre ba El Hadj Diouf woote woon ak Gambien yàlla nu ko tontu ñu jaare fa éliminer sunu gaynde yi yàq siège fédération loola yépp yéenekaay baa ngi koy fàttali teg ca nag yëgal ñu ne way wu bees wanuy way ca Banjul mooy Sadio takk na jabar ca way woowa la ñuy daanelee tey ñaanal sunu gaynde yi ndam ñaanal leen yéen kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.